mbokk yi nuyu nañ leen di leen jaajëfal leen wax ngeen abonné seen chaîne pour benn vidéo bañ mën a raw ki nga xamante ni nag mooy Omaro gannaaw mariage bi mu dëgmal ak Soxna Bator moom nag defal na ki nga xamante ni mooy Soxna Bator teraanga bu am solo ci kanamu àddina bi di bàyyi leen ngeen si tam vidéo bi. nag dama fas yéene jox suma jabar bague de fiançailles bi ma ko commandé ci Mbaye bijoutier le grand bijoutier muy ñaari bague benn bague en or boo am 3 paires de diamants ak benn bague argent boo xam ne moo ma koy takkal ma fas yéene rek en exclusivité waa Sénégal ma takkal sama lumière bague or bi am ñetti diamants ma lumière oh. neex na nag seen naamar lii rafet na macha allah. bul jooy moo kër. mais tu le mérites bague en diamant. yaa ko moom ñetti acte de relation la nga muñoon ma suturaal ma taxawu ma bëgg ma loo xam man nga ko wax loo am man nga ko jox. macha allah kon lii du chance mérite la je t'aime. macha allah macha allah. tamit dinaa jooy. jooyal ndeysaan. boo jooyee rek. sama yaram daw na sama yaram daw na ndeysaan ndeysaan sama yaram daw na sama yaram daw na ndeysaan ndeysaan kontaan naa bébé chéri Bator ndeysaan sama xol féex na nu ma Njaay lii foo nga sant ki ñaari kàddu nag ndax yow yaa ma mayoon Bator. xale bu yaru la xale bu baax la kii ku ko fréquenté bëgg ko man benn yoon la ñëw ci man mais dafa mel ni ku bokk ci man parce que elle est trop gentille dafa baax elle est naturelle di nekk ci moom la lay wan vraiment xoolal lii. maron baa ngi nii maron bi tamit rafet na de. bi dafa gën a garaaw. maron baa ngi nii gis ngeen. loxo yi bu la neexee tamit nga aj ko man maa ko aj nii rek mais c'est très joli. li ma naroon boole ak càkk boobu. def tubay bi mu nekk ba large. 77 218 0019 218 0019. oui. ça va bien. wuu maron bi rafet na. te xoolal bu gis ngeen balaas yi lii. waaw. damay doxantu bàyyi leen ma defal leen miis ñu ñan la accepté wu ma kenn damay liggéey accepté wu ma kenn damay liggéey c'est combien woote leen si numéro bi 77 218 0019 218 0019 marron bi rafet na moom marron bi c'est très joli 0019 il y a pas longtemps. yaay Momo lèvre rose nee na Momo lèvre rose bi tudd ci kii bi la ci TikTok bi yaay moo jënd marron bi. yaayam validé na bi waaw. waaw. ngeen may kii nii incha allah dégg ngeen. kenn deful dara lépp yàlla la. waxu yegg sax yàlla la ne xam nga. dégg ngeen dina defaraat sama toogaay. day am ay erreur mais. incha allah. ça va incha allah. ñaanal leen ma rek dégg nga ma bañ a defaat loo xam ne lépp ku yéen ko di ngeen may di ngeen kontaan ci maanaam. di ngeen kontaan incha allah dégg ngeen. merci beaucoup léegi ma arrêté. non Rougui sama sœur nit ku baax la. ndeysaan nee na yaa ngi seetaan live yaramam mi ngi daw ndeysaan. bu defee nii dañuy da ngeen may jooyalee barki yàlla. non boobu léegi dama lay ray de on ne pleure pas. jooy jeex na fii. liggéey focus ah. nee na li may église mu lay ñaanal ndeysaan. chrétien sax ñu ngi lay ñaanal au nom du peuple bàyyi jooy waaye nag mu ma sonal ah looy jooy nii. arrête de pleurer. ndeysaan gel bi sax yaa ngi koy jooyloo kii woote nii. oh juru gi boo commencé fii dama arrêté de teg ma bañ a jooyloo man. oh arrête waaye coupé lii ni ñuy coupé live. xaw ma ni ñuy coupé live. ndeysaan léegi bu ma def nii waaye tam nag oh mais nan la ñuy coupé live. waa kay coupé ma live bi buñ gis ne yaa ngi jooy de bëgguma Sénégal di gis yow. lii
de neex na li ko waral Amina yaa moom rob bi rafet na de make-up bi allo 78 Amina moom kontam borom make-up bi make-up bàyyi Amina la loolu la def ci kontam make-up bàyyi Amina yéen ñëpp daw leen boo leen amee urgence genre bëgg a génn vite fait amoo leen ku leen maquillé ngeen woo Amina mu maquillé leen mu sóor leen ngeen am xew ak lépp nga koy def sama kanam bi wéet na nag maanaam dafa pas le maquillage nga yow moom dangaa kaay wax ñu ensemble yi xale yaa ngi jooy ci ensemble yi gis ngeen ensemble yi rafet la def classe yiw disponible c'est Baye Modou Kane maa ngi ñëw léegi incha allah c'est joli merci beaucoup gis ngeen tuba yi man yi tuba yi rek laa bëgg man sama tuba yi rek laa bëgg kaa ma ñëw summeeku génne ma beneen